man mi man seigne atou mi nga xamné buma noppé kan ko rek na xam kan moy seigne atou da fay sol baylahat tak maxtoumé soli marakis gatcho kalegi wala lek lek mu tak ko ci ndigli borom lo nat yi mu ngi wuyo ci touru seigne atou djagn aljuma ñaar fukki fan ak ñaar ci wéru janvier 2021 lo wuy di boromam li tax ñu war leen ko xamal la leen bëgg netali ni Serigne Atou Diagne moy responsable moral bu organisation islamique Mouride biñi wowe Hizbou Tahrir nekon daïra étudiant Mouride nekon ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ci digënté année scolaire 1975 ba 1976 ci ndigalu Cheikh Abdoulahad Mbacké ñettelu khalifa Serigne Touba bi fi nekon 1968 ba 1989 Serigne Atou Diagne mu ngi gane sa aduna 1951 ci Mexe ganaw bi la dem Gambie dor njangum primaiream ci l'école nasaran ba fane joge fa yegale si njangam kaolax ba kérok muy am bac rejoindre dara ju mag ji di université Cheikh Anta Diop bu Dakar fofu la amé licence am gorgui géographe le spécialisé en géophysique appliqué bok ci ñi créé Hizbou Tahrir en 1996 ci sen nek ba nekkon pavillon A ndax dañu bëggoon ñom ci ndaw mbind ak ñagalem Serigne Touba nit ñi naw top idéologiem ni ko ñene ni di défé ci marxiste yi wala léniniste ñom bop Serigne Touba la nu gënono fonk ginaaw ba ñu taxawalé kurelu étudiant yoyu at rek lañu ci tek mu génn université ba tambalé mag intellectuel yi ak ñi nek ci secteur professionnel bi tambalé bëgg nek ñomit ay Hizbou Tahrir li li mo waral mbollem gox tay ci biir réew mi ak goxaat amna ay daïra ñu fay kurel di fa yëkëti bayti Serigne Touba yi ngir l'islam gëna am doolé waye njangalem bindu ko tedd gi ñu mën ko gëna xamlé Serigne Atou Diagne mi génn aduna tay wu Cheikh Abdoulahad Mbacké fonkon la ndax musna jakarlo ko way juru Serigne Atou neko budé jaay jaay len mako budé mayé may len mako ndax mom atou mi ligéyu Serigne Touba bi daf ci ragné ko lol té da melné lolo tax ñu sakko ko ba kérok bi mu génné aduna c'est day rafet le Serigne Muntaha Basirou Mbacké def ci mom bon dafa def ci mom lo xamné ñew na jërëjëf Mbacké yàgg fi lool tàndaku wér Serigne Atou Diagne génn àdduna waaye bàyyi fi lu kenn dootul miim daara yi ci gox yeeg goxaan yi biir réew meeg bitim réew waaye organisation bi Hizbou Tahrir am Serigne Atou Diagne joué na ci rôle bu am solo Serigne Atou jiite na comité scientifique Hizbou Tahrir ngir gën a yombalal askan wi mbind ak njàngaleem Serigne Touba 2007 la ñu def création institut des études de recherche du mouridisme mu nekk it gëstukat bo xamne bind na ay téré ngir mëna dimbalé aduna bi ñu xam kan moy Serigne Touba ci mbollem lakki 2006 bokk na ci programme international visitor leadership programme aux États-Unis ci mbollem état yi fa nek animé fayé conférence xamal wa Amérique kan moy Serigne Touba wa UNESCO ñoko invité won tek na yit programme scolaire bu ñu tuddé Darul Alimul Khabir de Hizbou Tahrir ngir ñu mëna téla jangal xalé yi li Yalla bëgg ci l'islam jaaré la ko ci tegginu Serigne Touba ci université ba yoonu mouride ku ñu ci ragné la Serigne Saliou Mbacké denkon nako fi ligéyu Touba année 2006 ba 2007 mu nekk président conseil d'administration hôpital Matlaboul Fawzeini bu Touba 2006 ba 2010 nekk na fi commissaire des grandes expositions sur le mouridisme édition bu jitu 2010 ca ba ñuy def magalu Touba mbokki Serigne Atou Diagne wan nañu ba tay ne nekk ab intellectuel taxula sol costume xoj sa bopp mbaa di wax français diko taw yi moins de communication la mësa nekk ci moom baylat ba mu soloon ba muy xale ba tey su miw ko ba kérok muy wuy ji boromam liggéey ci yoonu Serigne Touba wi ba xalif bu fi dikk gërëm la nekk ab intellectuel ba ko waxal ci xam-xam yey ko mën ci daara yi mën ci xaside yi mën ci tool yi kii le mooy Serigne Atou Diagne baylat bi mu sol ak maxtuma mi la yóbbu fu nekk ci àdduna waaye tëddal nelawul te yandoor Diagne yalla la Serigne Touba ak njabootam teeru ci aljana yi firdawsi xamal ne fi mu toll woon dafa mel ni fi mu toll woon li wees gisati ci woon dara li wees gisati ci woon dara fabu metti bu rëy ndax fabu bu metti bu rëy fas yéene gën a liggéey Serigne Touba fas yéene gën a liggéey Serigne Touba foofu la demee foofu la demee liggéey bi meññi na ba noppi ndax bàyyi nañ fi ay borom xam-xam ak njaboot yu tax suñu xel mën a dal ne lépp dana wëy di demee na mu daan demee yu ci mel ne ñoom Serigne Youssou Diop mi jiite kuréel gi tey Assane Mbow Cheikhouna Diagne Koulim Dioum mbollem Hizbou Tahrir yalla wéral leen ba lépp lu ngeen naal ci liggéeyub Serigne Touba bi Sénégal jariñoo ko ak mbollem jullit Nawakul Ahabil